jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy rafetlu seen ànd ak seen site dakarmatin.com fas yéene ñëw nuñ koy defee ay bés bu nekk dégtal leen seen chronique wax naa leen seen chronique dogu na ci artu waaye du àtte artu nag mooy fàttali ay kaddu yoo xam ne jiboon na fi jëm ci wàllu mandat bi ndax nag aali kallaj ji ak coow li muy bari yépp foofu lu yuq bi nekk troisième mandat bi nga xam ne kenn du ko tudd kenn du ko taas kenn du ko laal kenn du ko jege am nag ay jege ñaale président de la république yu ci rotaloon ak kaddu ku ci mel ni Ismaïla Madior Fall ku ci mel ni Aminata Touré ku ci mel ni Seydou Gueye ñu àndandoo déglu kaddu yooyu doog nag continuer waxtaan. Dakar Matin. Je me rends compte que les gens ne lisent pas les textes. Si les gens continuent à dire que il est possible que le président fasse un troisième mandat, je dis peut-être qu'on n'a pas lu le texte. 27. Et notamment l'article 27 qui dit très clairement nul ne peut exercer plus de 2 mandats. Le projet de révision de la Constitution est très clair. Nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. Nul. Ça veut dire que la question du troisième mandat ne se posera plus dans l'histoire du Sénégal. Vous savez, la Constitution du Sénégal est très claire sur la question et ne laisse place à aucune interprétation. L'article 27 de la Constitution dit que le président de la République est élu pour un mandat de 5 ans renouvelable une fois. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Je vais répéter la phrase. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Je vais répéter la phrase une troisième fois. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs. Est-ce qu'il y a place à interprétation? On se pose la question, qui est Macky Sall, président de la République en 2012? Est-ce qu'il est redevenu président de la République en 2019? On dira oui, les mandats étant consécutifs, portant sur une seule personne, il ne peut plus être candidat. C'est très très clair. Lors de son interview du 31 décembre, il a réaffirmé nul ne peut faire 2 mandats consécutifs, la Constitution est claire, donc il n'y a pas de débat en la matière. Mandat bi yóbbu ko juróom-ñaar indi ko juróomi at te kenn dootu ko laal mi ngi ci biir donc amul troisième mandat amul dara ndaxte ca wàññi ba ñuy wàññi pour xam ndax ñaari mandat yi am na bii muy def nii ci la bokk donc loolu dama bëgg Sénégalais yi dégg ko bu baax amul risque troisième mandat wàññi bi bii bokk na ci ñaareel ba muy diir mooy mag bu mujj donc loolu war nañ ko dégg bu baax. Dakar Matin. njiitu réew mi président Macky Sall timit am na lu mu ci rotaloon ci kaddu ñu koy fàttali rek. waaw boo ko firilee loolu war na xam ne indépendamment référendum loi 2016 wala loi 91 dañu ne mandat bi juróomi at la benn yoon lañ ko mën a renouveler muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale donc loolu la constitution bi wax donc loolu lu leer na man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci yàlla àndee 2019 lay jeex ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégal yi bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon am nañu seen kóolute dina renouveler mandat boobu 2019 su boobaa man pare naa ci loolu dama bëgg wax jooju ñu teg ko fële te ñu jublu ci liggéey. Dakar Matin. gor ca wax ja waaye nag li may faral di wax ne wanag miin na sàgganu wanag miin na sàgganu wax naa ko waxati ko ndax ci réew mii kaddu moo fi jaratul dara néew na ñoo xam ne seen kaddu buñ ko waxee boo ko toppee ba ci njeexital li di nga ne ah kii da gor pire la rawatina nag ñu ñu jiite kon ñu leen di fàttali rek maam Cheikh Al Maktoum dafa am lu mu waxoon ci wax lu dul dëgg ñu fàttali leen ko. du bu wuy ji boroomam me du fen mukk ndax asamaan jàpp na ni fen mooy bàkkaar bi nga xam ni moo gën a rëy ci bàkkaar bu ñu boolee bàkkaar yépp dajale leen teg fii bu fen ñëwee ñoom ñépp ñu daw ndax moo leen gën a garaaw moo leen gën a bon waaye gis nga aada ni muy def aada mooy fexe ba bu mag ñi ne diw de yëngal na aras ñépp ree waaw
yey seen gerte seen mboq ñëpp rek yow de yëngal naaras fekk yëngal naaras def na lu raw loolu parce que mag du fen mag bu fenee rek malaaka yi xëm ndax xam nañ ni bakkar yépp benn ci mën a toj suñu planète bi muy fen su dul woon ak wala yauduhu xifduhuma àdduna tut kon bu mag fenee rek planète bi éclaté parce que xeex ak xaqiqa la te ku déclaré guerre nag yàlla yaa tooñ loolu mooy li ci nekk loolu moo may ma wax ne lañu jógee ci gàmm ga ñaan ko yàlla na ko suñu borom bi nangu mu nekk yiw nekk jàmm ci réew mi kilifa diine yi yàlla bàyyi leen suñu kanam bu baax a baax ñu ñuy tette di sant di gërëm Serigne Moustapha Sy bu daayiral Moustarchidine wala Moustarchidaati ndaxte dafa wane loo xam ne dañ koy naw ci gor baayam di almaktoom yàgg koo wax nee na am alal amul njariñ déedéet ñu ne ko waaw kan lan moo am njariñ mu ne fayda ak fulla ci nit bëgg nañ ko ci lool te sëñ Moustapha Sy taxawee ko waxee ko jëfee ko ci fulla ak fayda ñu ne waaw maam Cheikh almaktoom lu tax fayda baax ci nit mu ne xam nga boo amee fayda kenn du xam ndax am nga dépense wala amoo dépense wa mais fulla am fayda di dox bukki bu yebee waxamaane ci doxin wala kon nag boo amee fayda ak fulla loo am ak loo amul kenn du la yeb ba ci naatable ba ciy xam dara kon sëñ Moustapha Sy ngi lay ziar bu baax a baax di la gërëm tamit bu baax a baax waxoon naa leen ci chronique bii weesu ne am na ay dossiers yu ñu doon topp di ko lijjanti tey damay fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo jëm ci marché ndox mi coow lu bari am ci diggante Suez ak SDE naam sénégalais yi dinañ dégg coow li waaye dama bëgg di leeral ponk yu am solo ñu bàyyi ci xel waxuñu benn yoon na Suez mënul gagné waaye nañ jaarale lépp ci yoon 1996 le contrat amoon ci diggante SDE ak nguurug Sénégal contrat bi war a jeex le 31 décembre 2018 ci loolu nguurug Sénégal lancé appel d'offre pour contrat d'affermage bi maanaam kan la ñuy jox wàllu distribution ndox meek yu nu mel te loolu nag bailleur de fonds yi sax ñoom ñoo ko sàkk woon ci nguurug Sénégal ndax bailleur de fonds yi dañoo financé ay jumtuwaay yu war a mën a yokk ndox mi mooy Kër Momar Sarr 3 usine de dessalement bi nga xam ne am na fii loolu yépp pour production ak distribution ndox mi ñetti société lañu jàpp na seeni offre technique Dakar Matin méngoo na ak appel d'offre ba ñu defoon muy SDE Suez ak Veolia mu desoon nag li ñuy wax offre financière yi maanaam ñoom ñaata la ñuy fas yéene jaayee ndox mi askanu Sénégal le 1er juin ñetti société yooyu yépp ku nekk joxe sa offre waaye may fàttali rek ne nguurug Sénégal ci mébétam dafa waxoon ne lii nga xam ne moo jëm ci wàllu ndox mi faaw ñu wàññi bu baax a baax njëg yi ngir yërëm askan wi le 10 juin Mansour Faye moo nekkoon ministre de l'hydraulique moom ci boppam moo xamle ne SDE lam wax ne moom lay jaayee moo gën a tuuti ci offre financière yi ñu am Suez ko ëppale fuuf Veolia ëppale fuuf may fàttali ci yéenekaay bi nga xam ne moo di l'Observateur le 14 mai 2018
moom Mansour Faye ca boobu ma waxoon ne faaw njëgu ndox mi wàññeeku SDE seen proposition ya ñu defoon ñoom ña nga waxoon ne mètre cube ñu ngi koy jaayee 285,9 francs CFA le mètre cube. Suez wax ne 298,5 francs CFA. Veolia wax 366,3 francs CFA. kon ñu gis ne SDE moo ci gën a tuutile. kon bu ñu nattee ne contrat d'affermage bi nga xam ne moom lañ fas yéene xaatim ak kuy gañe ci fukki at ak juróom bu ñu nattee rek bu nekkee ne Suez moom moo gañe li nga xam ne moo di offre bi nguur Sénégal lu toll ci 50 milliards dina ko perte askan wi ndox mi dina seer lool ci ñoom lu tax ma koy benn bennal damay bëgg mu leer ci bopp nit ñi wax ci dafa bari lool. Le 22 octobre laa wax 2018 ñu xëy rek ne Suez gagné na li nga xam ne moo di appel d'offre bi ñu ne adjudication provisoire la ñu def cahier de charge bu nekk coow lu rëy ndekete ci dëgg-dëgg am na waxtaanu biir néeg bu amoon laata sax ñuy lancer li nga xam ne moo di appel d'offre bi ñu diggoon Suez na ko duggal ci appel d'offre bi ñun di nga fexe ba nga gagné. te kenn mënu laa wax justifier la fii may wax ak yéen lu tax Suez gagné marché bi kenn mënu ko justifier te dafa am leneen lu ci laxasu ca booba Kër Momar Sarr 3 bi may wax Suez ci boppam dafa lëkkaloog CDE di ko tabax moom la ñu jox mu gagné marché boobu Kër Momar Sarr 3 Suez ak CDE ñoo lëkkaloo di ko tabax. kon mu mel ni bu Suez gagné contrat d'affermage boobu lu ci am mooy lan mooy tabax jumtukaay yi mooy produire mooy distribuer foofu may laaj rek est-ce que risque de monopole amu ci beneen bi est-ce que conflit d'intérêt amu ci ndax lu Suez di tabax moom moo koy réceptionner xaw ma ndax dégg ngeen mam déet lu Suez di tabax moom moo koy réceptionné ba pare nag yor monopole bi li ñuy nguurum too di ko wax ci suuf ne Mansour Faye ci boppam moo ko digoon Suez marché bi ñu ngi koy nguurum too di ko wax waaye lu gën a tey xel mooy Mansour Faye mooy maire bu Ndar Dakar Matin nekk ministre hydraulique ci biir ñuy lancer appel d'offre boobule waa Suez may ay oto mairie bu Ndar ay benn tasseuse ñii ñi ngi wax 7 la ñii di wax 32 la ñu mën a laaj lu tax Suez rek xëy am mbaax googule yëkkati loolu ci ay benn tasseuse jébbal ko ministre bi nga xam ne moo lancé appel d'offre bi jëm ci wàllu ndox bi est-ce que loolu du corruption est-ce que loolu du corruption nga nekk yow ci appel d'offre xëy rek am sa mbaax ki nga xam ne moo war a àtte appel d'offre boobu nga jël ay benn tasseuse may ko ci lu bari ñii ñi ngi wax 7 ñii di wax 32 waaye lu ñu gën a jaaxal ci dossier bi moo di foo déggee directeuru Suez wax rek day wax ne ay millions d'euros yu bëree bëri dugal na ko ci dossier bi ñun tamit ñu mën a am sañ-sañ laaj ko na ko waa yow appel d'offre dong kese rek noo ci mën a dugalee ay millions d'euros yu bari lool ba foo toog di ko jàmbat Canard enchaîné bind ko Jeune Afrique bind ko mu koy wax saa su ne kan lañu jox millions d'euros yooyu le kan moo laal millions d'euros yooyu directeur Suez di wax ak fu mu dugg lan moo mën a justifier ci appel d'offre rek ñu dugal ci ay millions d'euros yu bari lool te directeur Suez moo koy wax ñun waxuñu ko de moo koy wax waaw millions d'euros yooyu il se jaarul ci benn structure de communication pour nit mën cee jot dama ne est-ce que millions d'euros yooyu chèque jaarul ci structure de communication pour nit mën cee jot te dossier bi lu ñu ci jaaxal soo leen xoolee bu baax a baax saa bu coow li bare rek Mansour Faye génn wax recours yu bari nag am ci dossier bi ginnaaw élection présidentielle yi
ba muy def passation de service Mansour Faye benn dossier rek moo ko intéressé woon muy dossier boobu le 15 avril 2019 mu toog na Suez gagné na cadre yi dugal ay recours mu nekk dossier bu suspect lool ba dem ba ca cour suprême njëkk a génne verdigam te cour suprême rapport bi ñoom xam nañ ne am na luy ñuul ci mbir mi bi ci njëkk moo di conflit d'intérêt ba may wax ne Suez moom mooy tabax kër Momar Sarr 3 lëkkaloog ci C2 beneen bi ñu yëg na Suez jox na ay benn tasseuse ki waroon àtte mbir mi rapport bi ñoom xam nañ ko waa cour suprême li may wax ni xam nañ ko bu baax a baax xam nga lu tax duma ci tudd SDE parce que man damay wax rek ci dossier bi bu nekkee ne Suez moo war a gagné nañ ko jaarale ci yoon wax askan wi lu tax Suez war a gagné directeur Suez tamit leeral ñu millions d'euros yi muy wax kan la ko jox ak fu mu dugg dem nañ sax ba ci cour suprême ñu ngi ngóorumtoo ne comme am na rabat d'arrêt ci mbir mi ki yor dossier bi ñu ngi koy wax na ko ñu ngi koy ngóorumtoo di ko wax ne ko président cour suprême dafa war a dem retraite te mën na nekk sax kenn ci yéen mën koo wuuti ci poste bi ci ban condition lay doon ñu bàyyi dossier bi jàll wala am déet loolu yépp ay laaj la yoo xam ne ñu ngi topp dossier bi di ko xool. Dakar Matin. mais nag bëgg nañ directeur bu Suez wax ñu millions d'euros yi muy wax ne dugal na ko dong kese rek ci appel d'offre ak benn tasseuse yooyu mu joxe lu ko waral di leen sant di leen gërëm di leen dig daje seen beneen chronique seen site dakarmatin.com incha allah.